jëlal li ñu dem ñun coiffeur ci bay ko ñu dem rek togi ji ginaaw goor ñi mom dañ ñoo tanj ci mur bi nga lett ñi ne ñoo la ko dakk nga téss ñi ne ñoo la ko dakk ñu musur musur gu jongolon ñu la ñoo la ko dakk nga ma kias ni ke ñu la ñoo la ko dakk de nga ñu xaj yu kaari ci goor ay li lu mu doon waye dekk bi fu nit di mucce wa li lan la jël goor da nga wara dem defi ji maçon wala fi mécanicien wala nga defi ji teyeur xolal ma li rek jëlal li ma ngay tek de ma ngay sox de ali baba kumba na waye jël mo dem gore ji garab sax au moins de ngeen di bi de ngeen wa jël la ilah ki de mo gëna gaaw sax jigen waye li nak tamit nak fu nit di muccé nak wax deug yalla nak baye wu len ñu dara wa ko si li ñu amon lepp nang ngeen ko bu mu jex tak fu tuné ni yeen xef nañ ngeen nang han ñu pilikul manikin ngeen nang légui nak wacc ngeen ci mess yi nak ak tressé ak lepp di ngeen di musor di makeup ah waye di nak deug yalla ci len ñu téna ñu la wutal sër da ngeen wordu di baax na mom so